da ngeen di bës cloche bi ngeen doon membre ba faw Touba-Actu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. te damaa taxaw ci Sëriñ Mountakha wax ko ca mars 2021 ni ko nee na maay sëriñ waaye lépp loo xam ne man jomm naa ko def moom jomm na ko def. ci kanam loolu Sëriñ Mountakha laa ko wax. waaw ma ne ko nag lii ñuy wax nag man du mën a def ko waaye góobu ni moo ko def. te buñ mën doon kan mën a wax di def. loola itam dem nañ ba histoire war na ni loolu amul. boo seetloo tam ba àdduna sosoo ba léegi képp ku suñu borom nar a yàggloo fenn rek dana la teg ay natt. te suñu tubaab mi nga xam tey ñu ngi koy waaj a màggal la 4 septembre wala la 5. tey fa mu jaar ak li mu daj ciy coono. ay suñu mbir ni mujj tey. Ousmane Sonko mi dem mbiram naroon a agsi moo tax suñu borom andiloon ko gàllankoor yi mel nii. yàlla mi ko tegoon tam dimbali ko ba mu am xolum muñ ko ak njabootam am xolum muñ ko. mbiru yàlla moo demee noonu ku mu bëgg a liggéey doo rek wala ku mu yan rek moom moo lay téeñal. dina xamal ni mbir mi ab tool la. ñun ñëpp ñoo ci bokk di bay. waaw parce que moom ab tool la boo xam ne ku ne ci biir tool bi rek yaag ñëpp bokk mbay mi. di bay. li ñuy bay nag yàlla na yàlla dogal mu ñor. te bu ñoree nag yàlla na ko Sénégal yëpp jariñoo. comme ni ngeen ko waxee nii daa am na ku ma ko wax tey suba. ni ko man de léeg-léeg nit ñi dañ may jaaxal sax ni ko man fi mu toll nii yàlla xam na ni ñu ma ci aw ma leen loo xam ne dama naan bu Ousmane Sonko nekkoon président si boobu mu changé ci xalaatuma sax loolu man li may yéene Ousmane yàlla na jot ci réew mi te bu jotee ci réew mi yàlla na ko defar ba yaakaar ji ñëpp am ci moom rek ñu tëj suñu bët te am nañ ci yaakaar ndax nit ki soo ragalee yàlla xam ne loo def fii da nga ko layoo ëllëg di bàyyi xel loolu du la neex def loolu lu jar a bàyyi xel te damay wax ni Sénégal war nañoo dem ba jamono yoo xam ni magistrat bi wala commissaire de police wala ku mën a doon war naa mën a at li muy at par dem jiiti ci jàkka wala ma dem ci église saa yu demee ba am ngëm-ngëm googu rek lu caageen lu neex waay def ñaare nag nit ñi li ñu jàpp ni Sénégal mooy tekki mooy am oto yu rafet am kër yu rafet denc ci xaalis bu bari ci banque loolu du tekki loolu am rek la te amul benn njëriñ tey barki dem dafa am benn hôpital bu ma romb hôpital ba kiimaane loolu waa ji dama ko expliqué ci ibis ni ma hôpital bii moo doon bu njëkk bii mooy bu bees bi yë affaire bi ma am lu ma yëg sama kii ma ne cel waxuma ko dara bañ weesu hôpital bi man ma sëñ bi dama laa ne hôpital baa ngi nii te waxoo ci dara ma ne ko li may xalaat man du loolu li may xalaat ñun ñi ne ci oto bi ànd ak suñu sago ba nga di ma ko wax ñi di yor nañ milliard nekk te mën na yëkkati loxoom ni ko nii man loolu laay xalaat. waaw man loolu laay xalaat moo tax bi ma ko waxee waxuma loolu. am na ñu nekk ci biir ñoo xam tey luñ mën a am wéral leen ko gën. luñ mën a denc ci banque xamutuñ luñ fa denc. kon mbiri àdduna yëpp noonu la lu mu bari bari rek bis day ñëw nga bàyyi ko fi. waaye nag képp koo xam ne lii Aliou wax ni képp koo xam ne yàlla dimbali na la ba tey bu ëllëgee bu Sénégal di soppeeku nga mën ne sama loxo wala sama kàddu dem na ci